Tuubaa di suuf su musula daloo ay xërëm mësee fu ko sobel ci dere. yow mi di seetaan ñu ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi abonné ci suñu chaîne teg ci cloche de notification bi ngir dara bañ la raw. dafa am sëriñ bi benn vidéo boo xam ne ñun gis nañ ko xam naa rëcc na dugg ci réseaux sociaux yi ba mbokk yi gis ko waaye am na ci suñu mbokk yoo xam ne itam ñu ngi ci yëkkati ay kàddu yoo xam ne xëy na liñ ci njëkk a jàpp mooy comprendre ñu li nga xamante ne nii mooy mbir mi ñu seetaan ci ak leeral Guédé Bousso mbir mi nga xam ne gis nañ teg nañ suñu bët barki dem yàggul lan mooy cosaanam ci Guédé Bousso ak noo ko mën a expliquer ba nit ñi dégg kàddu yooyu xam dëgg-dëgg lan mooy cëslaayul mbir moomu ñu seetaan. waaw sëñ Bachir ñu lay nuyu bu baax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu ngi nuyu waa Walfadjri yëpp di nuyu mboolem jurit yëpp di jiital ci nuyoo bi xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Muntaqa hafidahullah wa raahu di nuyu tamit Cheikh Serigne Omar Bousso mi xalifa Guédé di xalifa Serigne Mbacké Bousso tamit di ko ndokkeel di wax rek ni comme ni nga ko waxee vidéo bi moom yaatu na ci jamono ji fi ne nii yaatu na ci àddina bi fu ne ma nga fa vidéo bi nag xëy na comme niñ koy waxee dafa génn waaye jubluwuñu woon ngir gàcceel ki ñu koy def ngir génne ko waaye it maanaam nekkul luñ doon nëbbu mel ni ab secte ñoo beru di nëbbatu di def nangam ak nangam ndax lu ñu jàng ci lislaam la lislaam di ko pratiquer ba tey ci pays islamique yi pays musulman yi waaye lislaam ak droit civil may ay jullit tamit ñu attewoo ci seen diine kem nañ ko mëne te loolu it xam naa buñ demee ci biir waxtaan yi daa ci indi ay preuve yu leer nañ ak ay tegtal yoo xam ne day wane ni lislaam mayee na ko ni ki noonu it ni ñu ko war a defee bi fi mag ñi nekkee ba tey noonu lañ koy defee rek te it ñi ciy wax lépp boo seetloo diglu seen i wax da ngay xam ni amuñ xam-xam ci li ñuy wax waaye dañuy tëbbandoo rek ngir bëgg ay coow ak bëgg ay wax tax ñu ciy wax waaye xamuñ dëgg-dëgg mbir mi natiiram nu mu demee ak lu ko wundu ak kañ la commencé woon ak lu ci xew ak nu muy demee ak fi nga koy def yan condition lañ koy defee ak moom nan la ñëwee ci ñun bañ def ko. waaw loolu nga xam ne moom la ñuy def ci Guédé ñi nga xam ne ñoom ñoo ko song xëy na fañ ko teg mooy réew mi dañoo attiwul ci lislaam ndax loolu dafay tekki ne kon benn jullit amul sañ-sañu jëfandikoo benn charte lislaam kon ca fa nga nekk wala lu mu. waaw ñoom comme ku mel ni ñoom ma jàmbal niñ traité affaire bi ak gasama yàlla na yàlla yéwénal seen mbir te yàlla na yàlla gindi leen ci lislaam bañ dégg lislaam dëgg-dëgg. niñ waxee ñoom boo ko déggee da ngay jàpp ni kon lislaam kenn waru koo pratiquer kon parce que pratique bi ñuy def nii moo ko pratiquer julli ak woor ak natt azaka ñoo yam suñ ko bàyyee mën nañoo bàyyi yooyu yëpp ndax lislaam dafa wax ni yàlla dafa wax ni su ma leen digalee yonent bi sax dafa jàngale ci xadis bu wér boo xam ne ci saxiix su ma leen digalee na ngeen te def la ngeen man waaye su ma leen teree na ngeen bàyyi lépp maqaasidu sharia maanaam jubluwaayu lislaam ci boppam day wax ni ndigal liñ la digal waxuñ la sax nga def lépp waaye la nga ca mën na nga ko def moo tax boo xoolee sëñ Mbacké Bousso ni mu ko pratiqué ci jamonoy sëñ Touba mooy nañ def liñ ci man te histoire historique bi mooy sëñ Touba ci boppam daan na ko pratiqué moom moo ko digaloon sëñ Mbacké Bousso moo digaloon sëñ Mbacké Bousso ndaxte lettre boobu mu bindoon Cheikh Sidiya doon na ko ci wax lu mel noonu di ko xamal ni ko ndaw lii ma yónni lettre bii ma ko jox kat dafa tooñ suñ boroom dafa njaaloo te bi muy njaaloo fekk na mu nekk moxsan maanaam mu nekk ku sangawu nga xam ne dañ ko war a rey ci lislaam waaye nag fii daa amut acte bi lislaam ndax loi day tere rey ak dëgg loxo moo tax te bëggumaa juyoo ak ñoom ci li nga xam te ni ñoom loolu leen yàlla jox ndax bokk na ci xikma nga jay ko yàlla jay waaye nag bokk na ci xikma tamit ci maqaasidu sharia la lislaam digal nga def ca lañ ca man lam ca man mooy mën naa atte lislaam te du dëgg loxo du rey nit waaye atte lislaam ci koo xam dafa reconnaître ñu dóor ko ay yari yoon kooku ki ñëw aajowoo lislaam moom xaw dañ koy jox li mu aajowoo ci lislaam loolu la lislaam digle niki noonu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana tuxal na ko ci téere bi ci irwa lu mel noonu leeral ni mbir mi daan na am ci it maam ku fi mës a toogal Sëñ Tuubaa ñu ci ëpp Cheikh Moustapha al Karim ba ci ñu mujj ñi ku ci nekk yabal nga fi koo xam te ne nii sa njaboot la sa taalibe wala koo xam te ne dafa aju ci yow wala koo xam ne dafa ñëw ci yow dàmbat la gàcce ci jaaxle gum jaaxle ci boo xam ci diggante ma borom bëgg ko setal ci bakkaar boobu ñu yabal ko Guédé mu ñëw ñu pratique bi ci moom waaye li ci mën a leeral nag mooy ñoo xam ni ñi ciy wax xamuñ li ñuy wax ndax da ngay gën koy laaj question ana ko góor ki
am kuy laaj question naan ku bu dee kuñ war a rey kon nu ñuy def am kuy laaj question naan lu tax ñu dóor jigéen gi bàyyi ko góor gi yooyu yëpp dañuy neexal xarbu dañuy neexal occidentaux yi leen wan leen kat gis ngeen jigéen la ñuy def ni waaye duñ ko def góor te pourtant ci semaine bi rek ñaari góor am nañ fi semaine bii di weesu rek ñaari góor def nañ leen ko fi mbirum yàgg nañ ko fay def man fekk naa ko ba tàyyi mag ñi fekk ko ba tàyyi ndax yàlla dafa wax ni wal yashhad adabahuma ta'ifatun min al mu'minin maanaam buñ leen di foyete buñ leen di dóor yar yi na am groupe boo xam te ne benn certain groupe bu maanu ci jullit yi ñoo xam dañ koy fekk feede ko su boobaa di ko jéggulul yàlla te ñooñu di toog ñëpp dañuy def yor seen groupe def istighfar di jàng alquran di jéggulul suñu borom subhanahu wa ta'ala ki nga xam ne moo def bàkkaar bi loolu lu ma ta bàyyi xel la beneen bi mooy sëñ Bachirou da ngay dégg ku naan lu tax ñu def ko jigéen gi bàyyi góor gi mais ñun l'islam li ñu digal ci njaaloo buñ ko toppee dëgg-dëgg sax duñ dóor kenn ndax maanaam bu fekkee reconnaître ñëw waxal boppam ni man kat dama koo def ni ko suñ Tuubaa waxee zanaytu muhsanan bi amdin minni zanaytu muhsanan bi amdin minni man maa njaaloo te maa ko tey damaa bëgg nag commencé dal ci ay bakkaar loolu mooy mbir mi boo seetloo xisatu alxamidiya ak Maïs ak alxamidiya biñ njaaloo ñëw ci yonente bi alayhi salaam yonente bi daf leen wutal ay lay ba sonn jàpp ni def wutal leen ay lay bi nga xam bi mu demee ba xam ne ñoo ko def mun leen woo leen nit ñi ñu duma leen ki ñu war a rey muy woo leen nit ñu rey leen waaye ñun duñu rey ndax li tax duñu rey mooy la nga xam te ni ci maqaasidu sharia li ñu sharia digal ci ay atte li ñu sharia digal ci ay atte li ñu sharia digal ci ay atte suñ ko pratiquer ci rey fitna la gën a am te fitna wala fitna du ashaddu min al qatl fitna moo gën a rey ak moo gën a yées rey loolu bu tax na maanaam ñun duñu rey duñu dagg loxo ndax loola lu maam état islamique la ko l'islam digal mu def ko état islamique la ko l'islam digal mu def ko waaye ab communauté ab julit ci seen bopp am nañ droit di pratiquer seen diine ni ñu amee droit tabax seen jàkka ni ñu amee droit tabax seen juma di jaamu yàlla foofa noonu la ñu amee droit tamit li nga xam te ni mën nañ ko pratiquer seen diine te du indi fitna ñu daal di koy def beneen bi ci mata leeral suñu Basiru mooy ñu xam ni lu question que maanaam yar yi méttital nit la wala def loo xam te ne day indi problème déedéet du loolu maam yar bi boo seetloo sax ni ñuy dóoree daanaka da ngay gis soo xam ne li ñu koy dóoree méttiwut principe la maanaam jubluwuñ ci méttital ndaw si waaye l'islam moo wax ni nañ leen dóor téeméeri yar yoo xam daa charte yi ñu koy dóoruñ ko ngir mu saf dóoruñ ko ngir simli ay yéreem dóoruñ ko ngir mu metti ku góor ki da koy dànd boo seetloo vidéo bi sax ki ko filmé moo mënut a filmé waaye ku góor ki dànd na ko tuuti ku góor ki dànd na ko tuuti maanaam du ko laal te ku góor ki sax day nekk mag moo xam te ne daanaka amatul bànneexu bu l'islam bu muy bànneexu doomu aadama bu muy itteewoo ci nit wala yu mel noonu te sori na foofa sax sori na foofa te ña toog ñëpp ay fuqahaa lañ ay borom xam-xam yu jàng fiq lañ man mii di wax ak yow doctorat laa am ci fiq maanaam loi musulman droit musulman doctorat laa ci am man mii di wax ak yow ci ay université yu kawe laa ko amee te liñ jot a jàng ci histoire lépp amul lu mu condamné ci mbir mi ñoom nag seeni compte la ñuy feetal ngir bégloo tubaab yi ak kontaanloo ñi nga xam te ni maam yàlla dafa leen tëkkul ci l'islam daal wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humul zalimun ñetti ay yooyu yëpp daj seen ko ñoom ñooñu la ñuy neexal ñoom wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum nag yàlla mi ne woon ku ànd ak yéefar yi nag xamal li ci ñoom nga bokk kon gasama loolu muy wax xamul li xew dafa jàpp ni un certain groupe rek ñoo nekk géde di terroriser nit ñi ku def lii ñu def la lii ku def lii déedéet loolu amut maanaam ndaw si moo ñëwal boppam ci géde wax ni man dama njaaloo te awuma woon borom kër waaye nag bakkaar bi sonal na ma jaaxle naa ci tiit naa ci ndax dafa métti ci man ndax fu ma toog maa ngi koy xalaat bëgg suñ borom seral ma ci bakkaar boobu ma dégg ñu ni yéen kat yéen i àtte l'islam fii ma dégg ñu ni kat géde ku fa ñëw buñ la àttee ci loola bakkaar dana set ci yow ñu ni ko waaw loolu de moom mooy li wér ñun de suñuy maam ñoo ni ko fi bàyyil waaye nekkul ndono loo xam ne day aada waaye ndono l'islam la luñu suñu maam bàyyil te loola li koy firndeel mooy suñu Mbàkke Buso ci boppam dafa am benn bi Serigne Touba ci boppam daal di koy woo ni ko tey de Mbàkke dama la soxla woon ci lu jàmp mu toog fa ab diir bu yàgg sëñ bi waxut ak moom dara ba mu yàgg mu jékki-jékki am ko ñëw sukk ci sëñ bi bi mu ñëwee wax la sëñ bi ba àggal daal di dem bi mu demee sëñ bi daal di suñu Mbàkke est-ce que xamante fi ñëwoon kan la mu ko xanaa nga dimbali ma ci Mbàkke mu ne ko Seydina Jibril la dafa ñëwoon ngir di ma dénk l'islam waaye bi muy dem dafa dëppaat bi mu dëppaatee ñëw am lu mu waxaat sëñ bi ko lan ma waxaat nag mooy
dañu ma waaye l'islam jooju na nga koy cërale suñu Mbàkke bu sa mii macha allah daal di koy dégg Mbàkke mbaa du ma la wan ginnaaw l'islam di ràpp mbaa du ma la wan ginnaaw l'islam di ràpp wala muy jooy suñu Mbàkke ni ko sama bakkan bi daa ci teg danaa ko ñag ba mu ñagu ma taxaw ci buntu bi ku nar a yàq ma jéebaane la macha allah nekk leen jële pratique boobu lañuy continuer ba tey alhamdulilah loola nag duñ ci ragal ay Seydi Gassama mi wax duñ ci ragal ay Madiambal Diagne duñ ci def dara nekkul ne ay terroriste ay nit lañ yoo xam te ne nii ñu bëgg jàmm lañ ñu bëgg maanaam jàmm sax ci lislaam lañ bari na luy xew ci àddina bi fi ne ni nga koy dégg te gedeeñ ci def benn rôle boo xam te ne kenn xamul nu mu toll di ci ñaan te loolu maam defuñ ko ci mooy ndigalu Sëñ Tuubaa defuñ ko ci mooy ndigalu xalifa général des mourides dañ cee dëppoo ak ñoom ànd si ak ñoom ndax ñoom seen bopp xam na ñooñu ko gàll nit ñu gàll ñuy jiite waxtu yu juróom ñu wax jiite waxtu yu juróom gàll ñu ko ñu jiite ajjuma gàll ñu ko ñu yor lislaam ji noonu la ñu gàll ñuy pratiquer te jamono Sëñ Tuubaa moo tax Sëñ Saaliw ba amee ñëw ci moom di wax ju mel nii daf leen a xamaloon ne man dama sof waaye sosuma la Sëñ Tuubaa defoon moom laa sof dama koo sof maanaam dama koy jógtale waaye sosuma lu bees bu ngeen gisee ma jël diine ji teg ko ci loxol gene jël diine ji teg ko ci loxol Sëñ Mbàkke Buso njabar suñu Mbàkke Buso njabar suñu Buso bi defuma ko ngir dama indi lu bees waaye dama koy def ngir dama sof la fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon loolu laa sof ñii nag li ñuy wax ni ay wax la yoo xam ne du yëngal kenn du metti kenn du jafe kenn la ñàkk a xam la waaye nag laa tax sabahu sharran lakum bal huwa xayrun lakum la yàlla waxoon ci hadiisul ifk rek mbir mu am rek lu mel nii bu amee bu leen jàpp ni musiba la wala waaye jàmm la ndax dana tax nit ñi gën a dégg lislaam ndax lii li ma ci jàngee mooy ndekete Sénégal am na ci ñu dëmm yu bon yoo xam te ne nii ndekete xamuñ lislaam ba pare bëgguñ ko tamit xamuñ lislaam ba pare bëgguñ ko te ay naafeq lañ ndax Madiambal Diagne ci boppam moom ku gën a naafeq ci àddina amul ndax bi mu bindee affaire man personnellement dama ko woo ndax sama xarit la xam naa ko dama ko woo jëluma mais ma dugalee groupe numéro groupe bi presque bàyyi ci moom dafa jël appel bi daal ni moom gëstuwu ci woon waaye dana ci bu ajuma bi delsee te rubrique bi muy def dana ko rectifier dana leeral ni kan moom ndeke ne ni mu ko bindee woon ak ni mu ko waxee woon amul waaye li mu ci jublu woon lépp mooy neexal tubaab yi ak neexal ñi nga xam te ay féministes lañu ak yu mel noonu waaye ñu xam ne ñun ni l'islam di défendre jigéen noonu la ñuy défendre jigéen ñun ñoo gën a bëgg jigéen gën koo bëgg a défendre gën koo bëgg a jox ak xam ci kaw suuf te it maanaam jigéen li muy ñëw fii sax lu néew la ay góor ñoo ëpp luñu fi ñëw far ay góor ñoo ëpp luñu fi ñëw te dóor yi gaañuñu kenn te it moom moo ñëw wax ni man kat damaa reconnaître wax ni damaa njaaloo te it ñu xam ni bu fekkoon di reconnaissance bi maanaam bu fekkoon ñëwul wax ni damaa reconnaître pour ñu dóor ma kenn du ko musa laal ci kaw suuf ndax seede yi ñeenti seede yi mën ko amandoo yi war a dóor ko daa jafe waaw effectivement waaw dafa jafe di seede yoo xam te ne dañuy toog duñ bokk fuñ jógee duñ xamante ba pare dañuy mu koy mooy yàlla moom comme ni toq di duggee ci gën a duggee ci ak toq loolu xam moom impossible mënta nekk loolu lépp nag boo gisee l'islam bi ko mooy daf cee jublu pour défendre jigéen ndax honneur am dafa fort ci l'islam waaye nag moom nag bu fekkee dafa ñëw soxla woo l'islam soxla jàkk ji mu jullee wala soxla fu mu dogee kooram wala soxla fu mu dindee bakkaaram est-ce que ñun dana ragal ci ñun ñu bàyyi ko noonu muy dem ak bakkaaram abadan du mën a nekk sëñ bi ki nga xam ne moo dog ci bëccëgu koor te tay ko war a kafaara bu jëlee intention ne damay kafaara kan moo koy tere abadan kenn mënu koo tere ñu ko war a bàyyi mu kafaara woor ñaari weer yu tegaloo wala tax ngay def nangam wala tax ngay def nangam kenn mënu ko kon nañ ki bëgg a set ci bàkkaar xanaa lislaam yoo xam te ni ab julit mooy am soxla ba pare lislaam du ko faj te man koo faj abadan mënta ne dëgg la Bousso jërëjëf ñu lay gërëm bu baax a baax lii leer na maanaam li ñu tuuloon nag mooy leeral rek ci bopp nit ñi du loo xam ne dañuy jéem a tontonte kenn ak yu mel noonu waaye na leer ci bopp ñi nga xam ne ñoo jot ci vidéo bi rek ñu xam ne mbir mi nii la demee ñi ngi lay gërëm bu soobee xam naa dinañ amaat yeneen jotaay bu soobee yàlla incha allah mbirum gerte danañ ko gën a gëstu ndax jot nañu ñu gëstu boobu nag ba nit ñi xam dëgg dañu gerte waaw gerte dafa bëri li fi nekk ci biir l'islam waaw nu gëstu ko astronomie rek maam ci xam-xamu biddew li fi nekk rek ci démb rek ndax ci waxtaan ak président may wax naa ma Kayre ko indi loolu affaire mais li fi nekk ci l'islam dafa bëri ci jeexitalu l'islam li fi nekk dafa bëri ci xam-xamu julli xam-xamu woor xam-xamu natt xibla xam-xamu azaka xam-xamu miraas xam-xamu lii nii nga xam te ne tey moo indi wax ji tey yooyu yëpp mi ngi fi waaye nit ñi dañoo bëggul diine te ñu ëpp si ñoom dañoo bëggul diine te yàqkat dañoo ëpp te ñoom li ñu seen jiite mooy yokk seen compte rek seen compte yi yéen di topp Twitter gis naa Abdou Mbaye di ci wax waaye Abdou Mbaye moom dafa mal place sax ci wax lu mel ni ndax moom bàyyam moom doon addi ci loolu l'islam am na xes la boo xam te ni sax naa ko ci yokkaale ndaxte moom ci boppam bàyyam Kéba Mbaye maanaam bi mu demee bay bëgg a faatu bu ko ci lim gën a rëccu mooy li mu doon addi ci loolu l'islam
maanaam am na boo xam te ni dafa yor otoom crevé benn waay ñëw di ko dimbali ba mu demee boo xamante ne waaye dañ koy mus naa atte waaye atte bu noonu ba xista ba jeex yu bëree bëri yu doy waa xew ci loolu day firnde li moom ku mal placé la di wax lu mel nii sax far ak di attaqué ki de moom am Tuubaa di suuf su musul la daloo ay xërëm mësee fu ko sobel ci dere yow mii di seetaan ñoo ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi baay ak ndey abonné ci suñu chaîne coowu ko ki teg ci cloche de notification bi ngir dara bañ la raw